poco poquito ak poquitito ñetti mooy yépp li muy signifier mooy quantité boo xamante ni bariwut lu tuuti lay signifier poco poquito ak poquitito lépp tuuti lay signifier mais dafa am ay nuances bàyyil ma jël benn kilo ceeb jox la si ñetti exemple yépp comme ça di nga comprendre bu baax. léegi soo jëlee benn kilo ceeb jàppal ni liibar bi mooy poco boo jàppee ni liibar bi mooy poco léegi poquito mooy genn waa liibar bi mooy poquito léegi poquitito mooy xaaju genn waa liibar bi d'accord. poco mooy tuuti poquito mooy tuuti poquitito nag mooy tuuti d'accord. comme bi ma Moustapha def bàjjen may ma tuuti boisson mooy poquitito comme ni ko xale yi di waxee fii poquitito casi no existe vale loolu mooy différence entre poco poquito ak poquitito poco moo ëpp poquito poquito moo ëpp poquitito d'accord voilà.